ko naa moo la tax di jooy de mais du ko dégg léegi nag ñaari kàddu laa lay wax ñaari kàddu laa am ci lu ma lay wax yow Mamy Cobra nga ne non man Mamy du ma ko def lu bon déedéet Mamy du ma teg benn audio man du ma doxalee noonu ak sama nit mais moom su ma waxee rek dina xam fi ma kee xulloog maam aduma dinaa la tëral audio yaa ngi fi ba àdduna xam ne tëral naa la parce que li nga def dafa rëy déglu leen ma rek man damaa xam fi ma teg buy wax nag nii lay def nga yaakaar li muy wax ah Mamy daal moom mooy noonu barki démb may live tudd ko ci sañsa yi rek ma ne waa Touba sañta nan wax dëgg yàlla ma ne ko yow Mamy Cobra nag yow da ngaa amul njariñ yow moom amoo njariñ ay waxi kese la nga ma fi waxoon daaw bareen gisuma ko waaye yow nit ki bu ne laa dinaa la teral daaw bareen te gisoo teral bi moom fu teral bi ne man de teraloo ma Eva Solution de bu ne maa dama laa teral balaa suba ma jot ci xoolal rek mu ne ma barki Sëriñ Fallu ci màggal gi déglu ma rek su ma jógee ci màggal gi xoolal daan ne ma sama rakk bi moo bokkal ndey ak baay sama rakk bu moo bokkal ndey ak baay sama rakk bu góor bi mi ngi lay wéef léegi 200 000 xam nga man 200 000 fu ma fekk fa la may bàyyi ma ne ko da ko dugal ci numéro boobu xoolal mu ne ma su ma xëyee suba 200 000 yi di ci jot waaw yaa baax déglu ma de ma taxaw rek di ko déglu su ma toogee ba mu yàgg mu ne ma 30 minutes mi ngi ñëw 10 minutes maa ko tey de ma bàyyi ba ma 30 minutes ma vocal ko ne ko soneegul de mu ne waa kii moom xanaa dafa dof bàyyi Moodu yow Adama yow lay xaar yaa ngi doog a yeew ma ne ci yàlla rek xamul ne man 200 000 fu ma fekk ma vocalaat ko dama koy woo ay appel yu bëri nag yëpp man maa koy def espérer woowaat ko appel yu bëri mu nekk ci màggal gi xoolal appel yu bëri naan ko 200 000 yi Mamy Cobra 200 000 yi dama koo soxla audio waat ko ne ko Mamy gisuma dara 200 000 yi ñëwul de 200 000 yi nga ma diggoon ne danga ma koy jox nii ci màggal gi dara ñëwagul gisaguma 200 000 yi bàyyi moo xaaral ma jox la numéro am nga woo ko ba nii may waxe génn nii gisuma 200 000 barki démb mu vocal ma ne maa damaa nekk ci naqar nekk ci dëj ma ne ko Mamy maa la gën a nekk ci dëj yow kay waxal li nga ma diggoon mënoo ko rek mais bul ma wax ay waxu dëj Mamy Cobra man 200 000 francs fu ma fekk fa la may bàyyi 1 million fu ma fekk fa la may bàyyi xam nga lan nga war a bàyyi dig nit ki loo xam ne doo ko def loolu du maanaam doomu aadama du doxee noonu nit kenn du ko dig loo mënul fii kenn forcé wu la ngay joxe wala ngay maye wala ngay jox kenn yaa moom sa alal mais bul kontaan ba ne nit ki dama lay teral dama lay defal nangam kenn sant la ko geeru Maam Njaay sa booba nga ma yónnee woon ay audio ci maam yaa ngi dégg waxuma ci maam de man maam dama ci doon wax nii rek yow nga tombe ci bëgg cee dugg yaa ci dugal sa bopp commencé naan dama lay teral nangam ba tey maa ngi conversation yi téye ko da ngeen a xamul yéen Adama denc ay audio moo ko gënal denc ay milliards ak ay vocal maanaam man ma denc ay audio ak ay vidéo moo ma gënal denc ay milliards yow nga ne deewug Eva Solution gi dalaa metti booba ba tey lekkoo naanoo defoo nangam xanaa yow ba ngay shooting ci màggal gi di def ay vidéo di dugal booba Eva feebarul wala daa tane woon Mamy ba ngay def ay vidéo di dugal naan xoola sama oor yi Adama li ma bàkk rëy na sama xol sedd na foofu fu Eva nekkoon
wala daa wéroon feebar dem mu daaneelaat ko mu dem hôpital. mami doomu aadama du foo man nag duma la saaga ndey duma def comme Sokone muy def ndax sama nit nga bu dul dara sax même boo ma diggee ay affaire defoo ko wax ay affaire yoo xam ne defoo ci dara loolu garaawul mais li ma metti ba metti ma mooy nga woote ci live bi naan Adama bu ma jaxaseeg sénégalais yi ku dee yéen a ko rey ba ma tëddee guddi ba tey loolu laay xalaat ma ne woon dinaa live tey yow ku dee ñoo ko rey Mamy Cobra coow lu ñëw yaa ci dugal sa bopp fii kenn dugalul la ci dara yaay audio nit ñi yaay appel li nga ma waxoon ci Pendo gisee ngi nii na ma Pendo ko daqaar ndayam la man du ma teg say audio de mais dama lay wax ne la li nga doon wax ci Pendo loolu nga doon wax ci maam maa ngi ko téye nii xoolal dama lay wan rek xoolal lii nga doon wax ci Pendo Guissé yu ko raw nga doon wax ci maam maa ngi ko téye ba tey. li ko Pendo Guissé da ko sosal li ko Pendo Guissé dafa sosal Mamy Cobra moo daan wàccee camion tee bi di ko séddale ci koñ yi. dégg nga li nga doon wax ci Pendo Guissé ba tey maa ngi ko téye li nga doon wax ci Pendo Guissé ak Mame Ndiaye xoolal Mamy Cobra bu bëggee dara nii lay def dalay neexal dégg nga li mu waxoon dégg nga dégg xoolal envoyé na ma message léegi mi ngi nii yónnee wan na ma message naan ma naa la teral gis nga ko yónnee wan na ma message léegi xoolal mi ngi nii léegi ne ma naa la teral man du ma teg say audio de man du ma wax ci yow mais dama laa bëgg wax benn affaire moo ma ko yónnee léegi xoolal yónnee na ma léegi message mi ngi nii naa la teral mi ngi nii Mamy Cobra gis nga ko man Mamy du ma def loolu du ma teg ay audio yu may waxanteeg yow mais dama lay wax ne la lépp maa ngi ko téye xam nga lan nga ma tooñee loo xam ne waruma ko def ah xam nga lan maanaam nga ma def lu ma metti ci sama àdduna mooy yow nga woote ci live naan ma ku dee yaa ko rey yow Mamy Cobra man woowuma la yow yaa ma vocal ah te yow xam nga ne soo ma vocalee dinaa ko teg yow xam nga ne soo ma vocalee dinaa ko teg ma ne Mamy ñaan na ma waaye nga may woo ci live naan ma looloo ma metti looloo waral live bi de man li nga def nii sama yónne wu ci woo ma ci live naan ma bul ma jaxaseeg sénégalais yi ah bul ma jaxaseeg sénégalais yi doo ma saraxe Mamy man musuma laa saraxe ci àdduna ci défendre la laa dëkk ku la daan tooñ may jóg défendre la Mame Ndiaye Savon ba nga joteeg moom maa nekkoon ci diggante bi yow man ngay yónnee ay vocal man ngay waxal man maay génn di wax ak maam yaa ngi dégg te Sokone stress dem nga jubóog moom te moo doon saaga sa yaay
man de musuma saaga sa yaay te yàlla xalaatuma ko teg sa yaay fii di ko saaga wala yow du ma ko def mukk te sogo mais moo doon saaga sa yaay fii lu ne mu wax ko ci sa yaay ci lu bon man du ma nekk fii di dugg ci ay audio man sénégalais yi mënumaa jay naan ma tegal Mamy Cobra lim doon wax ci maam tegal lim doon wax ci Pendo déedéet dama lay wan ne rek ne la sunu conversation lu nu mas a wax ci àdduna bi mi ngi fii ci sama téléphone bi ma denc ko téye mais duma ci teg dara duma ko ci teg amul ku mu intéressé ci sénégalais yi pour ñu koy diglu mais yow laay wax yow da nga war a am kóllëre xam say nit Mamy mosoo maa defal dara wax naa la ko lu dul dinaa la teral joo xamante nii mën ngaa dee ci diggante bi sax te doo tedd màggal gaa ngi nii 200 000 nga ma fi wax bu ma tegelee audio yi kii yi jot yow Mamy man ñaanuma la ma répété déedéet yow yaay wax loo mënul ñaanuma la waxuma la Mamy Cobra may ma déedéet maanaam yow yaay dig nit ki loo mënul bàyyi loolu baaxul loolu kenn du ko def kenn yaa ngi dégg waaw dinaa la teralu Mamy Cobra de man nga génn àdduna sax xanaa mu yóbbu ko ci jaal mi Mamy damaa bëgg nga nekk nit non daa juum waaw amu fa non bébé bi moom sama xarit la sax sama xarit la moo tax wax ji sonn ma ci mais day déconné maanaam moom day bàyyi loxoom maanaam Mamy démb li ma def démb daf maa metti sénégalais yi bu ma woowee ci live naan ma bul ma jaxaseeg sénégalais yi ku dee yéen a ko rey loolu daf maa metti te man mosuma koo ji lu mel noonu di ko défendre muy jooy ci TikTok bi ma di ko soutenir yaa ngi dégg Mamy Cobra mii sénégalais yi lu ne wax nañ ko man ak moom ci àdduna lu ne coowal Pendo Guissé coowal Mame Ndiaye Savon coowal Clara sax Mamy da daan jël défense am ba di ma woo naan ma Clara lii karalaala yépp maa ngi ko téye lépp maa ngi ak moom Mamy Cobra coow lu ñëw moo ciy dugal boppam man dugaluma ko ci dara waaw coow lu ñëw moo ciy dugal boppam Mamy bu la leeree ne boo fogaalee Adamo dana ko teg bu ko fogaal génneel ci coow li Mamy Cobra man li ma la wax dëgg la Mamy bu dëj ñëwee nga musóoru yow yaa ngi ne ci dëj nga jëm dangay jaale ji déegi dalaa metti nga takk say or laal say bàgg or yu baax takk cay seen di vidéo loolu Mamy xanaa yow jooyoo ki dee yow kay sa or yi ngay dem wane ji ca dëj ba beneen bi ci tegu nga ne Eva ba mu feebaree ba tey lekkoo naanoo ba mu feebaree ba tey sa bët yi dafa xonq waaw Mamy Cobra bu say bët xonqoon foto nga màggalu sotiñ gi doo ko bàyyi yow kay da nga war a génne màggal gi salaamaaleykum mbokk yi màggal gi teluma ko Eva dafa feebar moo tax sama doomu ndeyee feebar teluma màggal gi waaye nag sëñ Touba moom lu ko waaye def jar na ko waaye defoo ko def say sotiñ di dugal rek di defanteeg ñoom Mame Ndiaye Savon ñeneen ñi te xamoo na yow bokkoo ci classement bi yaa ngi dégg ba tey nga génne di jooy naan nelawoo lekkoo màggal gi moom Eva tanewul woon moom kon ma nga tëdd hôpital mi ngi nii dee na te booba yaa ngay sañse man dëgg laay wax Mamy kon Mamy xam ngaa foo wax dëgg yàlla foo nga de foo nga te Mamy yéen naan du leen ko de bu dee wax noonu lay def Seexul Xadiim Sëriñ Fallu Mbàkke man dama dey bokk foo xam ni danga naan Mamy Cobra mi li muy wax aka foo li muy wax de bu ma leen tegaloon Mamy li muy wax ci ginnaaw ngeen bàyyi àdduna Sëriñ Fallu Buso barki Alaaji Fallu bu ko defee naa feqee naan ko di courage Mamy sa xol dafa rafet dangaa baax ku baax la moom mais di ngeen a xamul Mamy rek ay facetam man moom dama ko maîtriser xam ko ndax man damay wax ak moom chaque jour ku baax la nag kenn gënu ko xol xam nga lan mooy problème am yii la am diggante du ko def wax loo xam ne nii day dañ mooy mën a fen gi ak dugg ci ay détails bo chaque jour mu ne ma duma dugg ci benn détail coowal Pendo bu ñëwee mu dugg ci Mame Ndiaye Savon mi ngi ci biir ku dee mi ngi ci biir moom du dugg ci ay détails mais moom fokalaate yow yaa génn nga ne dañ ko sànni korte confirmation bi yow amoo ay audio man au moins maa ngi ay audio
Eva man la mujj a waxal xam nga lu tax teguma ko sa genre gu mel na yow di woote mais kon damay woo ba woo sëriñ yi nga xam ne ñooy ay sëriñu Eva ñu wax nan lañ ko liggéeyee ak nan ko sànnee te man bu ma dee wax damay dugg ci conversation yéen ñëpp di wax ay waxu korte kenn amu ci preuve man dañ maa ci yor preuve parce que man la Eva Solution waxal man la yónnee ay audio te man bu ma dee teg damay tourner caméra bi dugg ci Eva Solution teg ay audio ñu dégg Eva Solution di wax du waxu Adama ngeen dégg Eva Solution di wax dégg ay audio yu ma yónnee muy wax man maa yore confirmation yi mais yow ku la ko laaj doo ko génnee yow maanaam lii nga wax nii mën nga cee dem prison mami looy confirmer ci ay korte jàmmoor bu la yóbboon prison doo génnee preuve di man yor naa ay preuve yow amoo ko yow su ne la woon korte bi càmmooy lan ko sànni nday joor tànk lan ko sànni wala ci ween looy wax wala ci dënn xaw ma ko da ngay wax ndax yow yoroo dara xamoo fu korte bi jaar mais moom nand naa ko moom géemu Mame Ndiaye Savon lay géem moom lu annoncé wul Mame Ndiaye Savon mi ngi ci mami kay moom Mame Ndiaye Savon moom xaw ma lu mu joteeg moom waaye lépp loo xam ne annoncé wu ko rek moom dina génn waaw waaw yow dinaa ko baal ñu bëreeg may woo pour ma baal ko yow ak soxna sa Aïda Sali wayam mi ngi nii di woote soxna Aïda Saliou yaayi waali yokkatu koy bi moom it lu xew mu woote xaaral ma laaj ko lu muy ñaan day ñaan rek ma ne ko day ñaan rek baal ba mu jël ma xool lu may ñaan mooy woote nii yow jëlal téléphone bii nga wax loo bëgg moom bu gisee live rek woote moom tamit xool ko du jël ndax jéebaane naa ko ci live bi mi ngi nii yow wuy ma soxna Aïda yokkatu koy bi gis naa sa appel léegi manqué léegi 17h06 maanaam ban heure a jot Sénégal 6 14 mooy doog a jot léegi nga ma woo ci live bi waaw waxal lu tax nga woote vocal ma ko lu xew yaa ngi ci yewit yow yaa ngi mel ne yokkoo ay koy lu ñëw nga woote di ñaan yewit man de soxna Aïda Saliou man jaaxal nga ma yemal ci seet gi léegi nag nitu Cees yëpp ñëpp sax melu na nii ndax am naa ci ay nit ñu may vocal Mamy Cobra bu ma diggati dara sama àdduna ak yow nag maa ngi lay seedeel ci sénégalais yi bul ma teralati soxlawuma sa teral bàyyi naa ko bu ma diggati dara sa àdduna 200 milo 300 milo dinaa la teraloo bul ma diggati dara ay Mamy bu ma diggati